la déferlante de Dakar. Vas-y, maa ngi lay topp vas-y. Exceptionnel, Mané. Partagez le live, mettez des cœurs, protégez le projet, protégez la page, augmentez les cœurs, Maïlen Kouaïker, la déferlante de Dakar. Mané, partagez le live. Mi ngi noonu xam naa ne ci histoire Ndakaaru li mësam du président du buur Cap-Vert président Ousmane Sonko mooy borom xale yi nee nañ borom dëkk bi ñëw na président Ousmane Sonko dikk na moo tax Ndakaaru génn na tertu ko mi ngi noonu deuxième journée ici à Dakar la déferlante sur l'avenue Bourguiba de l'école normale à Issy Castor le président Ousmane Sonko. Ay, tagyan na ko ay. Mi ngi noonu président fii la bëgg a tàggoog njaboot gi waaye njaboot gi nanguwul président fii la bëgg a tàggoog njaboot gi waaye njaboot gi nanguwul di fàttali ni demain on sera à Sébikotane on sera à Keur Massar on sera à Pikine on sera à Guédiawaye pour le terrain meeting du pôle
de Dakar, de Cap-Vert. La région de Dakar sera à l'honneur demain. Méga meeting au stade de Guédiawaye. mi ngi noonu la déferlante humaine mi ngi noonu njaboot gaa ngi noonu di agiter le drapeau national xale yaa ngi noonu patriote yaa ngi noonu président ngi noonu exceptionnel ma ne lii mësam exceptionnel, cette foule compacte de l'école normale à Issy Castor, une foule immense qui compose cette caravane historique, cette caravane qui sera inscrite à jamais dans les annales de l'histoire, dans l'histoire même de Dakar, de la capitale du Sénégal. Borom dëkk baa ngi noonu li ma leen di wax rek président fu mu jaar accueil bu muy am caravane bu mu àndal du buur du président moom dong moom kott moom moo ko mës a am ci histoire u Sénégal Ousmane a ngi noonu njabootam a ngi noonu mi ngi ànd ak ñoom jamono ji mën naa leen ne xolam sedd na jamono ji mën naa leen ne xolam feex na njaboot gi la am njaboot gi la sopp njaboot gi la bëgg njaboot gi ku ko laal mi ngi noonu xale yaa ngi noonu président kontaan na président bég na gis na njabootam njaboot gi la sopp njaboot gi la bëgg njaboot gi moo ko gënal lu ne ci àdduna njaboot gi la xeexal njaboot gi moo xeex ngir moom njaboot gi ñoo tax mu sacrifié wu nee na leen fële ca Richard Toll je vous aime, je vous porte dans mon cœur. Et le voilà, accueilli comme un prince, le roi, le guide de la révolution patriotique, le président Ousmane Sonko.
Exceptionnel cette marée humaine. Exceptionnel cette marée humaine. Manalene. Limastam. Exceptionnel le drapeau du Sénégal qui flotte toujours à côté du président Ousmane Sonko. Jeunesse patriotique, jeunesse engagée, engagement et détermination. Ils sont là, les protecteurs du projet, les combattants. Kheldemna, qui les résistants de Kermassa, les résistants de Bignona, les résistants de Ziguinchor, les résistants de Mbacké, les résistants de Dakar, les résistants du Sénégal. Xale yaa ngi noonu, engagement ak détermination ku mën na def. Mi ngi noonu, njabootu Ousmane Sonko ngi noonu, njabootu le guide de la révolution patriotique, le président Ousmane Sonko mi ngi noonu ànd ak njabootam. Ndakaaru, exceptionnel cette caravane, elle est historique. Le guide de la révolution patriotique, le président Ousmane Sonko, avec sa jeunesse, cette jeunesse déterminée, cette jeunesse engagée, cette jeunesse panafricaine, cette jeunesse résolument et définitivement engagée dans le souverainisme, cette jeunesse qui ne demande que d'espoir. Et le président Ousmane Sonko est cet espoir. La JPS est là avec son drapeau. La jeunesse patriotique du Sénégal, au front de tous les combats pour la démocratie, la liberté et surtout pour le souverainisme. Le président Ousmane Sonko et Ibrahima Fall. L'hommage à Ibrahima Fall. Menginonu, le président qui s'est incliné devant cette banderole, rendant hommage au président. Le président qui s'est incliné devant cette banderole qui rend hommage à Ibrahima Fall de la commune de Biscuiterie. Ibrahima Fall, notre camarade, notre compatriote, notre frère patriote décédé en plein exercice. Celui qui avait dit Soumadano, yeneni soldat dinañ jóg. Soumadano, d'autres patriotes vont garder le drapeau jusqu'en 2024 parce que le projet doit aboutir en 2024. Président incliné wu taxaw jël loxo bu sell bi te ko ci dënn bi daal di sëgg incliné wu ci banderole boobu ñu def photo Ibrahima Fall di le premier photographe officiel du président Ousmane Sonko daanu woon ci yoonu Nioro ca 2022 bi mu jógee ci un grand méga meeting bu président Ousmane Sonko doon def fële ca Bignona après mu daal di def sa déclaration de candidature pour l'élection locale de 2022 fële ca Ziguinchor ci dellu si bi la daanu ci yoonu Nioro ci benn accident mu ànd ceeg yeneen ñetti doomu aadama mu di la garde rapprochée du président Ousmane Sonko. mi ngi noonu le président. Non, da koy ñaanal. Exceptionnel. Exceptionnel cette déferlante humaine, cette marée humaine à Dakar. Mi ngi noonu ku mën na def président ngi noonu. Njabootam a ngi noonu, l'exceptionnel président aux caravanes exceptionnelles ici à Dakar. Il est là, mi ngi si digg njabootam, le président Ousmane Sonko, le guide de la révolution patriotique du Sénégal. Il est là, entouré de sa jeunesse, entouré de cette force vive du Sénégal, cette jeunesse patriotique résolument engagée à le soutenir. Cette jeunesse qu'il a protégée, cette jeunesse pour qui il s'est tant sacrifié pour enfin arriver à construire leur avenir. Le président est là. Exceptionnel, le président Ousmane Sonko.
mi ngi noonu mi ngi noonu exceptionnel président ngi noonu exceptionnel Exceptionnel la déferlante à Dakar. Exceptionnel la déferlante à Dakar. Le président Ousmane Sonko
Exceptional. Exceptional, exceptional, exceptional. Exceptional. noonu président fii la bëgg a yemale caravane bi waaye njaboot gi nangul président mi ngi noonu mi ngi noonu exceptionnel président beneen njaboot gi nañ ko may mu yemale fii caravane bi waaye xale yi nanguwuñu mi ngi noonu fii lañu war a jëlee autoroute bi accéléré waaye xale yi nanguwuñu nee nañ doyaluñu Ndakaaroo ngi noonu président ngi noonu donc nag dañuy ànd ak ñoom di dem
le président Ousmane Sonko mi ngi noonu Ndakaaru ngi noonu exceptionnel accueil Ara. mi ngi noonu ma ne mettez les cœurs tey Sénégal dañoo war a xam li xew Ndakaaru wàcc na ba zéro borom dëkk bi moo dugg ci dëkk bi mi ngi noonu le président Ousmane Sonko exceptionnelle caravane de Dakar ma ne Abass Fall a réussi la coordination départementale de Dakar a réussi. Toutes les coordinations au niveau régional ont réussi. Exceptionnel.
Exceptionnel accueil, exceptionnelle caravane. Castor Cité des Eaux. Président Ousmane Sonko. Exceptionnel Bimbolo. Exceptionnel Bimbolo. Li Mastam. Mengenonu. Kumanadef. Seul le président Ousmane Sonko moo ko réussir ci soir au Sénégal. Exceptionnel accueil, exceptionnelle caravane de Dakar. mi ngi noonu caravane bi fii la war a jeexee ñaan nañ ko njaboot gi ñu may ñu fii waaye
daa mel ne du neex a defaraat. La caravane prend fin ici à 500 mètres fii ci rond-point AMG. ñu ngi ñaan patriotes yi may ñu jël autoroute à péage. gars yi ku nekk dellu ci këram comme ni ko président waxee. On se donne rendez-vous, comme il a dit, demain à partir de Sangalkam, Keur Massar, Keur Ndiaye Lo, Pikine et le méga meeting de Guédiawaye. Exceptionnel caravane bi fii la jeexee donc ñun itam fii la ñuy yemale live bi donte ne ce fut exceptionnel. ñoo ngi leen di ñaan président nee na ku nekk ci militant yi